إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد بكي جلدي ما نجي دنك سما بفرق يالا دين كو دنك ci xutba bi weesu ñu ngi doon wax ci ngëneeli laa ilaha illa allah ci li ci rot ci alquranul karim kàddu gu màgg googu nga xam ne danañ ko laaj nit ñu jëkk ñaak nit ñu mujj ñi yowmal qiyaam kenn du jóge ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala lu dul ne danañ la laaj ñaari laaj bu jëkk bi mooy maasa kuntum taabuduun lu ngeen doon jaamu laaju ñaareel bi mooy lu ngeen tontu yonent yi ma yónni woon ci yéen lu ngeen leen tontu laaj bu njëkk bi mi ngi ci dëggal kàddug laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah nag dëggal ko la ca jiitu mooy nga xam ko xam lu muy tekki boo ko xamee nga saxal ko nangu ko boo ko nangoo nga jëfe ko kon fokk ñett yooyu am ngir nga mën a tontu bu jub ci lan ngeen doon jaamu tontul ñaareel bi mi ngi ci nga dëggal anna muhammadan rasulullah moom itam xam ko lu muy tekki dëgg ne amul dara lu ñu war a jël ci diine di ko jëfe lu dul ne dafa jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu la waay di wax te mënu koo delloo ci yonente bi alayhi salatu wasalaam loolee boo ko jëlee du diine borom bi def ne wa amanu bima nuzzila ala muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim li ma wàcc ci muhammad loolu rek mooy dëgg gu bàyyi ko fi yàlla leneen lu mu mën a doon ka ko wax la yitteel waaye suñu borom diggewu ca dara nga xam ko saxal ne loolu muy dëgg waaye nga nangoo wommatu itam nag topp loolu nangu koo topp ci ak jaamu looy jaamoo suñu borom tabaraka wa taala lu nekk mu doon loo xam ne yaa ngi ko jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbokki jullit yi ngëneeli laa ilaha illa allah mbindeef mënu koo lim waaye dinañ ci gaaral rek lenn ci ay ngëneelam yoo xam ne dikk na ci xadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo gën ci jëf yi moom laa ilaha illa allah moo gën a bari itam lu ko suñu borom di ful di ko yokk ci ab yool day tolloog goreel ay jaam ki ko wax itam day nekk kaaraange digganteem ak seytaane jël na ci abi hurayra radiallahu anhu mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ci bis téeméeri yoon nee na da nga am tuyaaba ju tolloog goreel fukki jaam te danañ ko bindal téeméeri yiw danañ ko faral téeméeri bakkaar te itam amul kenn koo xam ne def nga lu gën lim def xanaa lu dul ko def lu ëpp lim def bokk na ci ay ngëneelam moo gën ci lu ab yonent ma sa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lu gën ci loo xam ne wax naa ko man mii maag yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir bokk na ci ay ngëneelam itam mooy diisal balance yi yiw bu ëllëgee ba yiw ya gën a diis bàkkaar ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal xiyaam danañ woo benn waay ci kanamu mbooloo mépp jaar ci turam nee na mu ñëw nee na ñu tàllalal ko ay registre ay téere yu mag yoo xam ne ay jëfam lañ ci bind mu mat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay registre ay carnet yu mag yoo xam ne lépp dafa fees ak ay jëfam benn registre boo ci xool muy benn téere boo ci xool da ngay xool ba fa sa bët yam ndax nu mu réye suñu borom tabaraka wa taala ne ko ndax lii da nga ci weddi dara mu ne déedéet suñu borom ne ko ndax am nga ngànt wala nga am yiw woo def mu tiit ba ne déedéet man kay aw ma dara suñu borom tabaraka wa taala ne ko ah kay am nga fi dara de am nga fi aw yiw te fii kenn du fi tooñ kenn ne daal koy génneel benn carte bu ndaw benn këyit bu gàtt boo xam ne ña ngi ca bind ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah
mu ne waaw yow sama borom këyit bu ndaw bii naka lay def ak téere yu rëy yii nga xam ne da ngay xool ba fu sa bët yam lépp samay ñaawteef nekk ci benn carte bii rek benn këyit bu ndaw bii nu muy mën a def ak yooyu suñu borom tabaraka wa taala daal di foog këyit boobu nga xam ne moom dafa jàpp ne këyit bu ndaw la teg ko ci benn plateau balance foog téere yi jëfam yu bari yooyu yépp nga xam ne jëf yu ñaaw la teg ko ci plateau bi ci des këyit bu ndaw boobu daal di gën a diis këyit téereem yu bari yooyu nga xam ne ay jëfam yu ñaaw la ca nekk daal di ne tongu ca kaw daal di wayef toy kon laa ilaha illallah moo tax kooku daal di mucc moo tax ay balaasam daal di diis te borom bi nee na kat fa man saqulat mawaasinuhu fa ulaika humul muflihun nee na al waznu yawma isinil xaq nee na yowmal qiyaam la fay dëgg mooy peese kenn du andi rek naan am naa léegi am naa waa boo andee daal andil ñu peesal de rek andil ñu peesal de buñ la peeselee nag bu fekkente ne yiw ya moo gën a diis kooku taxe na waaye wa man xaffat mawaasinuhu nag koo xam ne nag balance yi yiwam dafa wayef balance yi ñaawteef yi gën a diis kooku moom fa ulaika humul xaasiroon ñooñu ñooy ñi perte wala yaasu billah amul sikki nag ne kooku li tax laa ilaha illallah boobu diis mooy dafa dëgëroon ci ab xolam daf ko gëmoon dëggal ko doon ko jëfe ndax kat bu dul loolu ñaata nit yi wax laa ilaha illallah te duñ ca jële dara ndax seen ngëm yàlla gu woyof ci laa ilaha illallah boobu ñuy wax fu ñu jógee ña ngay def lu juyoog moom ña ngay xattali ko keneen ña ngay yaakaar leneen ña ngay jaamu leneen lu dul suñu borom tabaraka wa taala loola kon bu boobaa waxu kese gi ci làmmiñ bi te communiqué ko xol bi loola bu boobaa du jariñ dara dikk na ci sahihul Buxaari ak Muslim yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne dana génn ci safara koo xam ne waxoon na laa ilaha illallah nee na doonte lu toll ne fepp shaira pepp xaw a dijj la tolloog fepp bësi nee na loolu la am ci lu baax waaye daana wax laa ilaha illallah danañ ko génne safara mu ne danañ génne safara itam koo xam ne waxoon na laa ilaha illallah waaye la mu am ci aw yiw pepp suuna lay tollool kooku itam dañ ko génne mu ne dañ génne ci safara itam ko waxoon laa ilaha illallah doonte la mu am ci aw yiw zarra lay tollool zarra mooy lu tuuti ba daanaka bët mënu koo gis waaye laa ilaha illallah jëm waxoon rek loola dana tax bu duggee safara yi dana fa mujj génn loolu kon mbokk yi day tegtale ne kon nit ñi rawaate nañ ci laa ilaha illallah ci kem nu mu dëggoo ci seenub xol kem nu ñu jëfee li laa ilaha illallah ji laaj waaye du ñu tolloo ci ne ñëpp ay wax laa ilaha illallah waaye rawaate gi mi ngi ci nu ñu ko xamee ak nu ñu ko fase ci seeni xol bokk na ci ay ngëneelam moom amul kiiraay day bëtt kiiraay yépp ba egg ci suñu borom tabaraka wa taala soo ko waxee amul dara lu koy baare day dem ba yegg ci yàlla yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne amul benn jaam buy wax laa ilaha illallah te mu sell lu dul ñu ubbil ko bunti asamaan yi nee ne balaa ilaha illallah googu day dem ba aras su ko defee suñu borom tabaraka wa taala nangul ko li feek mi ngi wattandiku bàkkaar yu mag yi su feek mi ngi wattandiku bàkkaar yu mag yi su waxee laa ilaha illallah du am fenn fu muy jaar lu may day dem ba ci suñu borom tabaraka wa taala direct bokk na ci ay ngëneelam dafay musal ki ko wax ci safara yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa dégg benn bis noddukat bi di noddu ne ashhadu an laa ilaha illallah mu ne kooku di génn na ci safara xaraja min an naar yonente bi alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne yàlla araamal na safara ku wax laa ilaha illallah te sàkkuwute lu muy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala yàlla rek a koo tax a wax nee na kooku yàlla araamal na yaramam ci safara bokk na ci ay ngëneelam yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngëm yàlla ay xaaj yu bari la waaye ba ca gën a kawe nag mooy laa ilaha illallah mu ne al imaanu bid'un wa sab'una su'ba ngëm yàlla mat na juróom-ñaar fukki xaaj ak lu topp ba ca gën a kawe mooy laa wax laa ilaha illallah ba ca gën a suufe mooy romb lu yu lore ci kaw yoon nga toppale ko moo xam xeer la moo xam weñ la lu mën a gaañ nit nga toppale ko loolu ci ngëm yàlla la bokk na ci ay ngëneelam yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy ngën ji zikr afdalu zikr booy demee bañ tudd yàlla la ca gën mooy ngay wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah wahdahu la sharika la jël nañ ci Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma mu ne dégg naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne afdalu zikri laa ilaha illallah wa afdalu duaa alhamdulillah nee na ñaan gi ci gën mooy alhamdulillah waaye zikkar bi ci gën mooy laa ilaha illallah bokk na ci ay ngëneelam ku ko wax tem sell ci ab xolam kookee mooy ñi gën a yeyoo rammum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal xeer bi Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na damaa laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw kan moo gën a am sens ci nga ramm ko bu yowmal xeer bi ne mu ne yaakaaroon naa ne day loolu kenn du ma ko laaj kudul kenn du ma ko njëkk a laaj kudul yow
ndax li ma la gis ni nga xëre ci xadis waaye ki gën a am sens gën a yeyoo samam ramm yowmal qiyaam mooy ku wax laa ilaha illallah tem sell ci ab xolam wax googu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax nag tënk ko ci ne mu sell ci ab xolam loolu day tekki ne kon laa ilaha illallah duñ ko nangu ci ki ko wax ci wax gi rek ciw làmmiñam waaye faw mu ànd ak sart yam war a àndal moom laa ilaha illallah boobu dafa am ay sart yu muy àndal ak ay tënk yuñ ko tënk foo ko suñu borom tuddee ci alquran da koy wutal sart fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam tuddee itam da koy wutal sart insha allah ci xutba bii ñëw ci kàttanu suñu borom sart yooyu la ñuy leeral ngir ñu mën a dëggal laa ilaha illallah yàlla na yàlla boole ca ñooña aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minina wal mu'minat allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam